Macky Sall gëmul Amadou Ba mii Macky Sall mi ngi ci ñaari pexe soit mu rey ko wala mu éliminer ko à vie loolu Macky Sall xam na ko, ay nitu Amadou Ba xam nañ ko. Macky Sall mi ngi ci ay yoon pour gàllankoor éliminer Amadou Ba à vie. xam nga moom il n'est pas intelligent. Macky Sall manta defar maanaam manta créer copier la man. Macky Sall demoon na ba planifier ay accident ci seen convoi yi ñu génnoon ne dañuy def tournée économique contre Amadou Ba. Macky Sall demoon na ba créer ay plan ay homme de tenue laa lay wax ni seeni wax de. demoon na ba créer ay plan pour rey Amadou Ba. Macky Sall demoon na ba créer ay plan accident mortel pour éliminer Amadou Ba. suñu yoon nekkul seen diggante nag ndax pour ñun 6 ay 9 xaj ak muus taatu xaj bi ak gémmiñu xaj bi yëpp benn la ndax wëccu xaj ak puubam yëpp c'est la même chose. mais Macky Sall tey amul benn nit bu mu bëgg mu jël bakkanam ci Sénégal ba mu raw Amadou Ba. lii man maa leen ko wax te ñi ko jege xam nañ ko. ñi ko jege xam nañu li may wax. les hommes de tenue du Sénégal, les hommes de Moussa Fall et autres xam ngeen li may wax. ils ont déjà fait des petits attentats. dinaa leen indil ay preuves sur la vie de Amadou Ba. ñoom Macky Sall gëmul Amadou Ba moom moo la gën a bëgg Amadou Ba dee. waaye bu ko reyee ñun lu si suñu yoon ñun Macky Sall bu reyee Macky Sall wala mu rey Amadou Ba wala mu rey beneen nit loolu seen diggante la ñoom xaj moo rey xaj wala xaj jéem a rey xaj suñu yoon new ci. on s'en fout. mais je veux vous dire que de la bouche de Tunkara à vos oreilles et aux hommes de Macky Sall très proches, Macky Sall est en train de faire tout ce qu'il peut dans sa vie pour attenter à la vie de Amadou Ba. soit dans des accidents circulaires wala ay erreurs médicales wala ay affaires. Macky Sall mi ngi jéem lépp lu mu man pour attenter à la vie de Amadou Ba. loolu man maa leen ko wax. bëggul bàyyi réew mi tey bëggu koo bàyyi ëllëg. new ma leen Amadou Ba baax na de. Amadou Ba baaxul ci kër baaxul ci àll. waaye Macky moo bëggul bàyyi réew mi. Macky Sall automatiquement bu Amadou Ba deewoon dafay déclarer ne voilà vous avez vu voilà ki ma tànnoon lii moo ko dal lii la yàlla dogal voilà donc il faut ma toog fi lijjanti réew mi parce que mënumaa dem bàyyi ko nii. Macky ku yaakaar ne viwu Amadou Ba jaral na Macky dërëm demal nga laaj ñu ci viwu Fulbert Sambou. go ask about Fulbert Sambou and DJ Badji. Macky Sall est prêt à tout pour rester au pouvoir. Et il est prêt à tout pour éliminer le président Ousmane Sonko. man maa leen ko wax. billahi wallahi tallahi lazim. il a négocié des négociations que bu ñu sàgganee ba Macky Sall toog fi Ousmane Sonko va faire au moins 20 à 30 ans en prison tant que Macky mi ngi dund mën a noot Sénégal du bàyyi Ousmane Sonko mu génn kaso bi. loolu il faut sénégalais yi ngeen xam ko. donc on est dans des élections de révolution. élections yi révolution la. bu ñu taxawul tembe Macky Sall ñàkk élection yi ci ni mu gënee gaaw lépp lu mu man dana ko def pour gàllankoor kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak bépp doomu aadama bu taxaw ci kanamam nag nga bokk APR wala beneen parti politique. li mu nax barki dem boo njaay Khalifa Sall mi gis ngeen ko. vous avez vu ce qu'il a fait ak Khalifa. gis ngeen li muy def Idi gis ngeen ko léegi Idi moom xanaa kañ lay ñëw bu élection amee Sénégal suba Macky rey na leen ñoom ñëpp il a fait disparaître tout le monde. PDS wax noppi bu fekkee yéen a ngi bàyyi xel Macky day dem négocier ak ñoom mel ni ñoom la àndal. Macky Sall est fini avec tout le monde gëmul kenn àndul ak kenn. gis ngeen ñi muy àndal Paul Kagame c'est un patriote. d'accord munul bàyyi réewam moom it dafa bëgg nguur ma nga toog ci nguur ga. kan ngeen gis Macky Sall jege Paul Kagame pour ay pexe nu mu toogee ci Sénégal. kan ngeen gis keneen Macky Sall di jéem a jege même Vladimir Poutine bii ñuy jooy ñun ñëpp pour voilà Sénégal Russie kan moo jaay Russie ay armes kan moo jaay Sénégal armes yi nga xam ne ñoom ñoo dem palais au taux des milliards et des milliards et des milliards. Vladimir Poutine moom moo jaay Macky Sall armes yooyu. moo tax ñu bari ci ñoom ndeysaan sama rakk yi bu ñuy jékki-jékki du ñu déglu waxu Ousmane Sonko. il n'écoute pas Ousmane Sonko. néew ma leen Poutine est mauvais ou il est bon il n'est pas bon ça man c'est pas ma décision. waaye Ousmane Sonko yàgg na leen ne nañu taxaw ñu révolutionner suñu dëkk. du jële boppam ci beneen maître pour dem jox boppam beneen maître ay waxu mag la ñu wax nag. il faut borom xam-xam pour nga mën a dégg fa muy waxee. donc dama ne
nañu jëlee Macky Sall ci réew mi banditisme bi ci Sénégal Macky Sall mooy bopp bi Macky Sall mooy genn bi te billahi wallahi buñ ko fi bàyyee bu ñu bàyyee fii Macky Sall on va falloir payer pendant des décennies ngeen xam loolu. Macky gëmul Amadou Ba Amadou Ba n'est pas un candidat pour Macky Sall. Macky li muy xeex Ousmane Sonko provocation yi muy def nii yëpp c'est pour toog ci bopp réew mi gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ne nañu taxaw maintien rek incha allahu rabbi continuer maintenir continuer xeex continuer taxaw xar suñu tànku tubéy la victoire est proche je vous promets que Macky sent la victoire Macky mi ngi xeeñtu victoire ku yaakaar ne mënuñoo am victoire dellul nga dem xooli Égypte Macky bi muy ñëw yàlla dafa yëkkati ay kàddu dugal ko ci gémmiñam waxu nabillahi Moussa ak Firawuna rek la ñu doon wax Macky mooy Firawuna Ousmane Sonko mooy nabillahi Moussa Macky xam na ne pare na bëgg bëre bañ bëre maintien focus 2024 Ousmane Sonko notre candidat et incha allahu rabbi la nuit du 25 février 2024 nous allons célébrer Sonko 2024 Sonko président wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh